NSIA Santé famille Werwerle, savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rëy yooyu ak USAID Breakthrough ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf république bi ak ñi ko bokk ñëpp bokk nañu di jooy médiateur de la république bi ñëpp bokk mu di Alioune Badara Cissé ubbi l'observateur keroog samedi la faatu moom maître Alioune Badara Cissé mi ngi noppaloo ci juróom-benn fukkeetam ak ñett ci hôpital principal bu Ndakaaru fa la faatoo yéenekaay bi nañu réew mi yëpp a ngi jooy nit ku gore woon dëggu woon yi woon te yëwe noonu ak faatoom moom maître Alioune Badara Cissé li tax mu bett ñu bari moo di kenn dafa yëgul woon feebaram te moo ne day feebaroon na ba ñu évacué ko woon hôpital principal bu Ndakaaru Soleil national nañu Alioune Badara Cissé mën nga tëdd Touba ci armée yi Baqiya fa lañu ko denc démb journal bi bind ne régulateur ba mission yam na fi kadduy président de la république ci yéenekaay bi muy delloo njukkal Alioune Badara Cissé ak di ko sargal nee na Alioune Badara Cissé nit la ku amoon ngëm-ngëm àndandoo la woon nit bu jàmbaare Soleil national nañu ca Ndarga mu cosaanoo moom Alioune Badara Cissé seedeel nañu ko fa seede yu baax te daw yaram ñi mu séqaloon géopolitique bi ñi mu bokkaloon njabootug justice gi ñoom it kazalika la Sénégal nañu suñum réew di Sénégal mi ngi jooy ab médiateur am Le Quotidien nañu ABC kenn la woon Les Échos nañu booy wër gentleman ba yam ci Alioune Badara Cissé dëpp bindeef lu amoon élégance ak éloquence moo dem ba faw boroom xam-xam la woon ku ni woon ay waxte dëgg woon boole kook dëgër ngëm-ngëm coronavirus bi moo ko tëraloon mu doon xeex ak moom ay semaine ginnaaw bi ci la ko feebar bi far yóbbu Sud Quotidien mi bind ne Alioune Badara Cissé à jamais mi ngi ñuy wax ne waa APR ak géopolitique bi ñàkk nañu nit ku amoon ngëm-ngëm enquête dina kay gis ne ab icône moom la réew mi ñàkk Source A ne ko ñàkk nañu nit koo xam ne looy wër ci ay valeur mi ngi woon ci moom Alioune Badara Cissé Vox Populi nee nañu amul xaaj ak seen ñépp àndandoo maase nangul ko ay valeur am jikkoom ji rafet ak wayam wu baax lambay libération nee nañu mi ngi bëgg a ñaaw ci gaal gi doon dem Espagne te faroon suux ci waaxi Ndar yi ci juróom fukki migrant ak juróom-ñett yene woon ca gaal ga ñeent fukki ak benn ba léegi kenn gisagu leen ñoo ngi leen di wër ki ñu seppee ab néewam ci ndox mi keroog àjjuma libération nee nañu benn femme la bu tolloon ci fanweeri at ak lu tekk Ndar la dëkkoon bi muy jël gaal gi di mbëkk wutali Espagne mi ngi bàyyi woon ci ginnaawam doom ju tuuti waa jij mu jukku la Tribune ca gaal ga la ne woon mi ngi wax ci yéenekaay bi na mbir ya demee ak fa mu jaar bu mucc moom waa ji nee na gis na ay xaritam yoo xam ne ci kanamam la ñu faatoo ba ci passeur bi mu joxoon 200 000 ngir mu yóbbu ko waa ji ci kanamam la faatoo entreprise bi di Ecotra fa mu jëm ak Sinwaa yi bu ñu deful ndànk ay maajéri dina ci amu yoon yi di boucle des Kanoulayes mooy coow li ba léegi ubbil Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne waa Ecotra li ñu bëgg ba mu jaral leen lu nekk moo di appel d'offre bi jëm ci attribution marché bi ñu reprendraat ko nu mu gën a gaawe moo waral ñu bindoon ab leetar waa BAD di Banque africaine de développement gi financé projet bi doon leen ca fàttale arrêté Cour suprême bi annulé woon marché bi ñu joxoon Sinwaa yi Walf Quotidien xamal ñu ne waa ARMP di autorité de régulation des marchés publics ñoo jëloon marché travaux boucle des Kanoulayes ba ca Casamance joxoon ko Sinwaa yi ci la Abdoulaye Sylla ak i ñoñom di waa Ecotra saisiroon chambre administrative bu Cour suprême ba mu annulé woon marché ba waaye loolee taxul Sinwaa yi arrêté nee na ñu it loolee lépp loxob directeur général bu Ageroute génnu ci moo tax xam lu dogalub Cour suprême bi boole ceeg dooleel Sinwaa yi ngir ñu continuer travaux yi te bu ñu moytuwul mën naa jur musiba mbaa bokkum ba ca Casamance xibaar bu mën a jekkali nit mi ngi ci Source A yëral xët mu njëkk journal bi ña dëkkoon ci Cité Tobago te ñu jëlee leen fa journal bi mi ngi ñuy wax ne seenub dossier bari na ay njuuj njaaj ay tappale ak i njublang yu ci am benn moo di 70 hectares la ñu leen nattal fàkkal leen ko ne fa lañ leen di recaser te juróomi hectares rekk doyoon na ngir recaser leen Mbay Coy mi jiite collectif gi ëmb ancien habitants yu Cité Tobago yi di ñu wax ci yéenekaay bi ne ci këyit yi dañu cee wax ne jox nañu 336 parcelles te ba fi mu nekk ni amul kenn ci ñun ku la mën a wax fan la ab terrain nekkee soxna sii di Aminata Ndiaye bokk ci ñi ñu war a jox ay terrain joxe na ci xibaar bu yéeme ci Source A nee na benn promoteur bu ñu naan FG moo jël décision teg loxo lu mat juróom-ñaari terrain te ci juróom-ñaari terrain yooyu sama bos ci la bokk. NSIA Santé famille Werwerle, savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rëy yooyu ak USAID Breakthrough ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.